ci coalition yooyu mën ngeen ci addu itam ci la nga xamante ne moo jëm ci wàllu contrôle yi ñu daal di nemmeeku ci commerçant ya nga xamante ne ñoo ngi wéy di dëgër bopp di jaayee la nga xamante ne dañ ko daal di tere déglu ngeen directeur commerce bu nekk ci Ndakaaru ak it coalition yu bëri yooyu wàccaay local yi ban taxawaay ban jàngat ci 88 628 98 98. salaamaaleykum allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. El Hadj Ibrahima Ndiaye. Malick Cissé. waaw mbir na paraxa yokk ci taalibe Adama Ndione. naka lamp yi mbaa tàkk nañ. yàgg na. acca bisimilah. dama bëgg wax ñaari points yu gàtt ci coalition bi nga waxoon Burama. waaw. muy lu am solo. ndax opposition yëpp mënuñoo ànd. boo Abdoulaye Wade li ñu def am nañ solo. waa Yewwi Askan Wi. Yewwi am na solo. nañ góorgóorlu fexe gox bu nekk daal. ñu teg seen candidat boo xam ne dina fexe ba élection yi ñëwee gars yi yëpp watee leen ba mu des Benno Tas Yaakaar ndax saa ñu toll nii Burama de maanaam Benno Tas Yaakaar Burama. te coalition boobu dañuy nekk seen côté bi waaye bis bu Macky Sall daanoo coalition ba tas. beneen bi si wàllu prix yi Burama. waaw Malick. maanaam gouvernement bi di sonal askan wi parce que li mu doon ne Burama bindal téere bu la neexee mën ngaa dugg si bitig nga xool bitig boo laaj sukar muy na aw ma. Burama kan ma jëndee 1000 francs di jaay 950 kan ma jëndee téeméer di jaay 400 ñoom bu ñu bëggee contrôler na ñoom si magasin guddi si parce que saako sukaar si Burama xam nga ñaata lay jar bi ñu toll nii. ñaata lay jar. 30 500 lay jar 30 500 lay te yow 30 500 boo calculé kilo bu ne mu ngi génne 590 askan ñu lañ nar a sonnal rek kenn du jëndee 1000 francs di jaay 950 kenn du jëndee 5000 di jaay 4000 francs Burama. suñu bëggee tax yi wàññi ko ñoom lu mu dénk Aminata Mbengue Ndiaye ak kees nu waar Moustapha Niasse ak kees nu waar Aminata Tall naka Macky Sall wàññi askan wi mën a dund normal waaye fii wàññi tax yi Burama askan si jafe-jafe lay dëkk asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Malick Cissé ca Medina Parka ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw. waaw man la sëñ Fallou. El Hadj Fallou waaw. waaw na nga def. sant ba alhamdulilah ba. di la siyaare. delloo ziar. man nag dama bëggoon a ñëw ci coalition yi. waaw. man nag jàpp naa ne coalition Yewwi Sénégal. jàpp naa ne amul benn coalition bu ko gën a baax amul benn coalition boo xam ne bu demee ci yi dina ko ëpp jàmm. parce que lu koy waral mooy presque parti yi bariwuñ leader yi bariwuñ te investiture dafa nekk lu doy waar 557 communes ñoo fa investir jàpp naa ne bu chaque candidat bu amee à plusieurs maires yi loolu moo gën a yomb par rapport yàlla ku ne bëgg defaral taxawaay bi El Hadj Fallou. waaw su ma xam ne lu mu na metti ñëwagoo de. dafa am jafe-jafe ci wàllu jokkoo bi moom El Hadj Fallou Ba foofee ca Kaolack ñu daal di jël keneen ca biti réew 33 841 22 33 ci biir réew mi 88 lay doon 628 98 98 coalition yi la ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllu wàccaay local yi ak it contrôle yoo nga xamante ne ñoo ngi koy def ci wàllu boutique yi déglu ngeen sànq ki la di directeur bu commerce bu nekk ca Ndakaaru ci wax sa xalaat la ñu doon. allo. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi ziar bu baax. delloo ziar. benn affaire daal laa lay xamal. noo tudd ak fooy woote. Cheikh laay woote Dakar la nekk. waaw Cheikh yow la ñuy teewloo. waaw benn affaire daal xam naa ko. muy lan Macky Sall. waaw. boog am na li mu bëggoon am na ko ci coalition yi. muy lan. xam nga su fekkee raw gadu la. Benno Bokk Yaakaar suñu am 35. ñii am 30 ñii am 30 additionné ko ñoom ñoo koy jël donc Macky il a réussi diviser opposition bi donc li may wax boo wax daal pour képp kuy opposant
xam nga fi nga war a dem waaw mais ñi diviser opposition bi actuellement. ñooñu Macky lañ ci toogal wax ju leer nag laa la wax. waaw donc loolu lu jar a sóoraal ñii di wax nii yëpp mais saa yi bokkuma est-ce que na conférence de presse. di ma ne bokkuma. woote ngeen man bokkuma est-ce que jar na woote conférence de presse di dénoncer sa mbokku opposition. pour wax la intention yi gars yi amee rek xam nga tamit ni Sénégal wax dëgg fa yàlla ku ne donneur de leçon nga mais je pense que am na ñu bëri war nañ tey seen leçon pour ñoom mais ñu bàyyi ñun ñi nga xam ne ay jaamuur lañ dugg ci geneen mais chaque jour soo xëyee da ngay gis mag bu toog di expliquer wóor la ne yow kii li muy expliquer rek gëmu ci dara sinon intention bi mu wax lu muy wax xam nañ ko ñun ñëpp yeneen yi jaru ko ñii ànd nañ ñoo bëgg a ànd ak ñoom demal sa yoon nga bàyyi nit ñi ngay xas di toog ay conférence de presse la neex soo wax leen te xam nga ne li ngay wax gëmoo ci dara donc si affaire u njëg benn affaire ñu xamal la Macky Sall lépp lu ko mun a fal loi bu ko mun a fal laa wax taxawal na lu ko arrangé taxawal na lu mu dul taxawal kay mooy li nga xamante ne ci askan bi la jëm mais lépp loo xamante ne ay parrainage la. jërëjëf Cheikh ci Ndakaaru ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. allo. salaamaaleykum. Birama Ndiaye yaare jam. yaare jam Mbaye. daam calal ke. sant alhamdulilah. di ziar Alaaji Xaaye Gueye fële di ziar sirma di ko ñaanal jàmm bëggoon bokk ci débat bi. yaa ngi ci biir Mbaye. bisimilah nabiku. Birama. waaw. bon fait nee naa la gars yi xol la ñaa waxee xam nga ni président Macky Sall yaram ak teginam moom la fa al moo da yoonam te ñaa xulóog ñaa xeex du ca yoonu président Macky Sall président coalition Benno Bokk Yaakaar le dirigé Benno Bokk Yaakaar nee naa la depuis 2009 la ñu àndoon dekkal ngor Benno Siggil Sénégal moo jur lii tey way li waykat bi di wax ànd bu yàgg bi dëgg la séeréer dañuy faral di wax ne boo fi yaa teg waa geen sama maam yaa dokkoon ne moo ko waxoon du dëgg président ne fañ ca waaj caca lu ci nit mën ñun dañu kaa jàppale ñaa wax ñëpp dana politique newoon naa la kenn waxulu fi askan bi gis nga ñaa doon wax set ak sellal ana rappeur ya jaay visa ñaa xas président Macky Sall day ñoo feeñ le kon dama ni coow li du fi jóg dañoo bëgg a toog mais ñii président yàlla moo leen atte ak président bi ñu am dafay yaru ñun yabuñu suñu constitution président Macky Sall yar ak tey mooy division ingénieur géologue la dafa dugg ci géej génn ci gaz génn ci pétrole kooku loolu lañ la xam mu nekk scientifique kenn jayu fi kenn mënu fi nax kenn ñoom élection la ñu gëmuñu askan bi kenn waxulu fi askan bi coalition bu mën a ñëw ñun arrangé nañu ragaluñu kenn bu élection amoon suba ñu dama daa leen seen coalition subu kanji yooyu gëmuñu askan bi dañoo nax askan bi bu ndox bi jooyee bu ndox ñàkkee Macky Sall la ñoo woo mu faj ko bu inondation amee président la ñoo woo mu faj ko ñu ana ña daan wax dañu daan jaay courant dañuy jox ndox ñu jox courant jox nañ li ko terul ñu ngaa kon di wax di xas président ki ñëw xas mat na leen kilifa kenn bëggul ñu xas sa kilifa voilà moo na fi ñëw. jërëjëf Mbaye laay ca Cambérène ñu daal di jël keneen ci ligne bi biti réew 33 841 22 33. waaw salaamaaleykum. Adama Ndiak. maaleykum salaam. waaw ñoo ngi siyaare Babacar Ba Amérique du Nord. delloo ziar Babacar. waaw ñu ngi siyaare bu wér siyaare sa bokkal liggéey bi. siyaare Ba Omar Gueye. ñun seen projet bi dem ba nekk excellent. yàlla ko def. amiin waaw bëggoon na bokk ci débat bi. yaa ngi ci biir Babacar. waaw dama doon wax rek ci li ñuy wax rek Benno Bokk Yaakaar ñoom maanaam seen kër dafa jaxasoo nañ la jënd seen kër googu jaxasoo nga xam ne fu nekk coolaa nga fay jóge ñoom duñ mën a déggoo daal moo tax Yewwi Askan Wi moom suñ jàpp foofu la Thierno Bocoum noonu mu def noonu la ñoom buñ réewee ci seen biir ndax yàlla mën na def bañ dem ba dajewaat bu ko defee buñ demee ba kenn ku ne xool sa doole ndax politique moom xeex la boo gisee président Ousmane Sonko fi mu yegg si tey ji yàlla moo ko yàlla ba xeexa ko may waaw mooy wane ne politique xeex la waaw moom Thierno Bocoum ñoom nañ def ñoom moom rek bu ko defee bu ëllëgee ñu mën a porte yi ñu mën a boot parti yi
waaye bu ñu jàpp ne parti Ousmane Sonko bi parti bu ndaw la déedéet maanaam xale bu loo xam si ne mën naa bokk ak i mag mooy Pastef loolu nañ ko nangul nag te lépp rek xeex ko may waaye te dina la rek du ko may mayu ko kon nag nañu rafetal rek ñoom ci seen bopp bañ a ñaawoo ndax ëllëg mën nañoo dajewaat te dañu waxtaan Benno Bokk Yaakaar moom pare nañ ñun nii bu soobee yàlla danañ influence nit ñi yee leen ne leen carte bu leen ko may carte parce que defuñ dara ci réew mi lu dul wala dàq doom dóor doom te loolu dafa xeewi dàq doom dóor doom boobu président Macky Sall di def moo tax fi mu ne nii ak coow lii nga xamante ni mi ngi nii si député yi nañ fexe leeral ko moo gën ñuy andi ay naan ay kilifa ak yooyu noonu nañ tegal coow la te andal ñu coow li nga xamante ni moom la nit ñi ñëpp taxaw di ko xaar muy ci def liggéeyam ci ñooñu nga xam ne ñu ngi nekk bref assemblée Babacar di def njuuj njaaj ak waaw ñeneen ñi tam leneen moo leen daal di soxal loolooy wax sa xalaat ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. salaamaaleykum allo. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. Birama. waaw. Ndiaye ñoo ngi ziar bu baax a baax. delloo ziar Sall. Birama ci commerce bi laay ñëwaat. ayca. waaw man li may laaj ba nëgë ni ku def lu defuwul maanaam li ñu santaane ku ko deful. yow yan daan la ñuy teg sa kaw duñ ñu ko wax lu xam ko. ñu ne ku jaay loo xam ne waroo ko jaay lii la ñu lay bindal lii ngay fay. wala lii lañ lay def wala lii lañ lay def ñu wax ko mu leer. waaye ay daan rek ay daan yan daan la. xam nga Birama. Malick waaw. bukki dafa romb gone ñuy way. ba ñuy way ñu naan mbaam ma deena bukki taxaw déglu mbaam ma deena ba yàgg mu ne hey way day am daaneel. mbaam ma deena da ngeen di wax tundu bàyyi diw. boo defee ku jóg mën faa jëm bu ñuy daan dañuy wax nit ñi contravention bi nu mu toll bu ko defee nit ñi ragal ko bàyyi ko wala ñu koy dégg xam ne lii moo ci war bu subaa kuñ kalaame ñu xam ne loolu lañ la teg waaye dañuy daane rek loolu duy wax waaye Birama jërëjëf. jërëjëf Malick Sall ca Italie ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw. Oustaz Adama. kooku. Jibril Sane la. waa nax neex. waaw waa ndax neex gépp a ngi lay nuyu di la jottali nuyoo waa Altu Ndangal ma waa Njoxu waa Pikine Est waa Kaba Nduuf Ndengler Mbarjaak ak Bawol gépp. Oustaz Adama di rafet loolu liggéey bi. waaw Oustaz Adama. Birama maa ngi jégalu de. waaw acca bisimilah waaw. Birama. waa démocratie fan la nekk. ku ñëw bokk coalition def am droit def conférence de presse. xanaa ku ca génn tamit am nga droit ni def conférence de presse ni génn naa ca. c'est-à-dire Birama il faut que nit ñi nangul nit ñi seen idéo Sénégalais dañuy concentré ci bëgg-bëgg ba fàtte quand même droit wu nit ñi aussi affaire yi du travaux forcés ma nga xamal askan wi aussi que ne gis nga les maires là du affaire de coalition affaire de personne la bu leen kenn nax bu ngeen fi falee maire pour 5 ans muy def fi tojaange it bu leen fi nekk naan du ngeen gis coalition de benn nit ngeen di gis ak seeni problème kon yéen a dëkkan ak nit ñi ci koñ yi juddoondoo yarandoo màggandoo xam ne ngeen ñi mën a yor commune yi ñi gàmmoon ak ñi raas dem bokkuñu ancien maire yi amul benn résultat fexe leen ba buñ leen wax lenn lu tax ba ngeen faraat leen ñii bees tamit du wut bala ngeen cee jox nit kenn na ngeen ko xoolaat bu baax nag parce que mënuma d'accord Birama nit juddoo ci koñ màgg ci koñ jàng ci koñ yaroo fa def fa lépp mosoo indi tàngal sax jox ko waa koñ bi dem ba élection locale jot nga bëgg naan jox leen ma commune bi pour ma liggéeyal leen mais da ngay jariñ koñ bi d'abord avant local parce que li olof Ndiaye def ne kuy raam di la bokk ba amee taxi dugal la ci bu jariñee koñ avant local nag su local jotee am. allo. maa ngi lay dégg Jibril waaw. Birama njëg yi nag dañuy ñaan xéewal rek. parce que xam naa ne wàññi gi ñu ngi koy théoriser mais du yomb parce que kenn du jaayee moins de son prix de revient ou bien égal à son prix de revient daan bénéfice. kon nag ay jërëjëf Jibril Sène ca nax neex ñu daal di jël keneen bi ci réew 33 841 22 33 ci biir réew mi 88 628 98 98 salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam.
Alaaji Birama. waaw Alaaji Xaas. maa ngi lay ziar na ndokkeel baax de. delloo ziar. di jaajëfalaat rek suñu ministre commerce bi. la ma waxoon démb laay feddliwaat rek. parcours am moom macha allah. xam nga lii mu def it moo am solo. bu nee ay daan nag kenn ku ci ne gox ba nga dëkk. yow relais nga fa yow ma en même temps ambassadeur nga fa. ku dëkk ci bitik dem ñu jaay la kilo suukar 700 wala litre bi ñëpp téeméer am nga droit dénoncé ko. World contre économique mu teg koy daan parce que mënuñu comprendre ñu ne amagale nañ prix ci nangam ngay def la la neex loolu du ngor du jom li nga coalition yi li ñuy bëri yëpp la ma la waxoon démb rek laa lay waxaat tey ñoom ñi di coalition ñëpp kenn ku ci ne war ngaa porté ne man kat dëkk sàngam laay dem pour sama élection pour man koo gañ muy Bougane muy Sonko muy Khalifa Sall muy ku ma doon waaye laqatu rek nan ma jox dëkk bi nan ma jox dëkk bi te ñoom ñii di wax ñëpp ku ci jox ab maire après da nga wax état bu ma jàppal du ma mën a liggéey mbalit dong nga mënuñu koo toon maire yi fi nekk yëpp contre état kenn ku ci da nga naan bu ma état jàppalewul mënumaa toon mbalit ma nekk sam ko ab lampe dong nga mënuñu koo taal kon ñoom état moo leen dimbali pour ñu mën a dimbali ko kon kay yaa xëy jox ko état direct moo gën a gaaw xam nga riir yooyu wéngal jëpp ci am solo kenn ku ci da ngay jaay donc pour jaral sa prix ñoom ñii di wax ñëpp muy Sonko ñoom ñëpp kenn ku ci Macky Sall woon boo déggoo yóbbu say daal ñii di ngal di wax ñëpp kenn ku ci ne demoon gis naa am na ñoo xam ne ba pare di laaj 50 millions ba leen joxee 100 000 dañoo téye seen la am noppi xam nga tamit suñu biir kenn ku ñii di laaj Jakarta ñii di laaj oto kenn ku ne xam nga la nga man xam nga la nga attan lan bàyyi coow léegi wax nga wengal bi ngal jéeg yëpp li ma lay wax ministre commerce nag Aminata Diatta ñu ngi koy ndokkeel baax di ko ñaanal tey bii daal yal na ko yàlla gën a jàppale ca kaw ca kanam salaamaaleykum taala wa barakatu jërëjëf Alaaji Xaas Mbay ca Mbàkke Bawol ñu daal di jël keneen ca biti réew 33 841 22 33. salaamaaleykum. aleykum salaam. kilifa gi na nga def waay. sant bu baax noo tudd ak fooy woote. alhamdulilah man maa ngi woote Belgique ma bëggoon garder tur bi. yow la ñuy teewlu waaw. voilà man dama bëggoon wax ci affaire kii bi élection yi. waaw. xam nga rek suñu mbokk yi heure bii nii bu jotee mooy politiciens yi. ku nekk mu ngi di wax mais nag population bi war nañu xoolaat bu baax moo xam ki ci pouvoir bi la moo xam ki ci position bi parce que kenn ku ci nekk war na mën a defar réew mi war na mën a defar dëkk bi nga dëkk mais ñi nga xam ne dañuy falu toog Dakar aussi ça pose problème parce que ñun suñu maire yi 95% yi ñu ngi dëkk Dakar donc loolu aussi loolu lu ñu waroon a xeex la. parce que nit mënoo defar foo dëkkul aussi. ñu nekk biti réew nag dëkk bi yow Dakar nga dëkk alors tu restes Dakar mais yow yaa ngi dëkk Dakar bëgg a nekk meelu Wélingara wala bëgg a nekk mairie Fongolimbi loolu aussi ça pose problème nga ñu woteel la alors nga dénk ko benn waay rek dem sa yoon bu weer dee peut-être nga fayee ko xaw ma nu muy demee noonu. loolu aussi nit ñi waroon nañ ci gën a veiller les politiciens ñu xool nan lañ mën a kii mais nga cumuler ay fonction nekk ministre nekk député nekk maire nekk lu nekk nga nekk ko alors que ñeneen ñi ñu ngi fii te ñun ñëpp am nañ compétence bu def ko xëy na. wala ñu bari am nañ compétence bi. xoolal fu mel ni fi ñu dëkk ñun Kaolack man di Kaolack waa ba ma juddoogul ba léegi ndox mu saf xorom la ñuy naan moo xam ne baaxul ci wér-gu-yaram baaxul ci suñu bëñ yi baaxul ci suñu yax yi. te masuma dégg benn politicien bu ko wax dafa mel ni ñun dañu war ñun toujours rek di naan ay ndox yu baaxul aussi Lac de Guiers bi ñu gasee mu ñëw ba Dakar lu tax ba mënuñ ko gas mu dem Kaolack te Kaolack 10 kilomètres de Kaolack am na ndox mu neex am na ndox mu neex mu fa nekk à partir de Koutal jëm ba Nioro ndox mu neex kese boo gasee ci suuf si moo fa nekk mais ñun toujours ndox mu salé la ñuy naan ndox moo xam ne sa bëñ yi day xonk cëy te ni muy def sa bëñ yi noonu lay def yax yi parce que yax aussi yax rek la voilà léegi daal loolu na ci politicien waaw na ci bàyyi xel politicien jërëjëf mbokk mi maa ko doon xam le ni itam am na ay maire yu nekk ca biti réew bu ñu faloo mandat at ba at lañ fiy ñëw loolu itam ñu bàyyi ci xel asalaamaaleykum. maaleykum salaam Birama. waaw Alaaji. Ndiaye na nga def. sant ba alhamdulilah. Ndiaye. xamoon naa leen de. après na 60 ans maa ngi suivre ba politique maanaam bu ñu koy préparé ba fu muy jeexee. waaw. man dara mënuma see bett mais dama la xamal ne gis nga élection municipale yi ren. nga gis opposition am ci mbéyteef boo xam ne mosu ko am ba àdduna tukki te dootu ko am ci élection si rafa ji bu ñu defoon ndànk. benn entente du ma sànni ci diggante te da nga ne waxoon naa la ko fii après élection yi naa la woon na la lan laa la waxoon. parce que fi mu ne nii ñoom seen wàllu bopp te xamuñu fu ñu teg seen tànk yi. kenn ku nekk yaa ngi xaw sa morom ne ko man maa xam nga xaaral ba ci investiture yi fa nga gisee problème bu ñu daan ba war a taxaw liste yi
foofu la lépp kalaatee da wax naa ko fii léegi nag da nga ne alal góor da wax na ko gis nga bu ñu bay investir ci liste proportionnel ak rawkat yi nangam yi xaaral rek da nga fi gis loo xam ne da nga naan lii lan la duñu wax ne duñu mës a ànd par rapport li ma gis ñu def nii kenn ci ñoom am na moom dañuy naxante donc képp dañuy naxante donc fi ñu nekk nii dañuy naxante wallaahi da nga ne waxoon naa ko loolu dong laa nga xam ne dañu am mbett mu rëy ci élection yi wax naa loolu laa la yëgal jërë ngeen jëf jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye ca Sebbi Kotaan ñu daal di jël keneen ci ligne bi asalaamaaleykum salaamaaleykum allo kooku yegsiwul ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33. allo. salaamaaleykum. allo. waaw Médor. waaw maa ngi lay nuyu lu bari nuyu waa rajo bi nga bokk liggéey bi ñëpp. ñëpp a ngi lay fay. waaw Adama. allo Adama. Médor waaw. Médor dafa am jafe-jafe ci wàllu jokko bi ñoo ngi koy gërëm jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Alaaji Ibrahima Ndiaye. waaw Alaaji Cheikh. ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaare. delloo ziar Diop. di la barki lee balaa ko nuyu si technicien bi nuyu mboolem groupe wax sa xalaat rek. di leen jaajëfal baax a baax di jaalewaat Alaaji Aliou daal soxnaam soosu génn àdduna rek di ko ñaanal yàlla suusu woyee ci kawam rek di leen ko jaare yéen a tim di wax coalition yi rek xam nga tey jii fi ñu toll tey jii coalition yi moom li Wolof Njaay da wax dajale yomb na waaye ànd ndax tey jii ñu bokkul ñu ne ci mënuñoo ànd bu fekkee ne tey jii ak buum daa dagg ne le ak buum jóge ne le ak buumu ko wëñ mënuñoo ànd ak yëngu ko buum mënuñoo ànd ndax tey jii coalition bi nekk tey jii am na ci coalition yoo xam ne tey jii ñeneen ñi mënuñoo wax ba jiite leen ndax parti bu mel ne PDS am na ci ñoo xam ne nii PDS yi leen di jiite wala waaye duñ jiite PDS ñeneen ñi ñëw nañu bërki démb Njaay yaakaar na ànd na ñoom mbooloo yaakaar na ñëpp looy dogal lépp tey jii ko gis nga facc ko rek mujj ndax boo ko seetee tey jii ku benn battali Njaay gis nga ko ne doole mi ngi commencé yuuxu Bamba Fall mi ngi yuuxu te tey jii leer na la doole ji ñu amoon ba ñaandeeg tenoor doole jooju leneen xam nga ne amatuñ waa PDS yi doole yi ñu amoon amatuñ boogaat nii tey jii ana fan la war a jëm ak fan la yëpp dafa ñu doon tey jii benn na ci taxaw bee kenn wóolatu ko tey jii ana fan lañ jëm kon tey jii président Macky Sall benn bokk yaakaar ji yi ñu wax dañuy ay parti yoo xam ne nii dañoo suudewu àndandoo bokk ne bokk bàyyi def xaccandoo di dóorandoo xam liñ bëgg a réew mi ak fan lañ bëgg a jëm a réew mi loolu nag ku ko xam daanaka mën nga jàmm na ndax na xam ne benn waay boo xoolee ndax nee na bari na ci ñepp tasaare gu président Macky Sall rek li ñuy liggéey ndax buñ tasaaroo raw gàtt lay doon kon yaakaar naa ne politique moom képp ku ci bëgg dara da ngay def dara ànd ak nit ñi di bokk ñoom di liggéey ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaar di leen jaajëfal bu baax a baax jërëjëf nekk leen ci jàmm jërëjëf Cheikh Diop Yabatil Diop ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci 88 asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw Saas. Alaaji. Baaji Cheikh ñu ngi leen di ziare. ñoo ngi lay delloo ziar. di la nuyu di nuyu sa équipe technique. baal waat ñëpp ak te baal ñëpp ak. di ñaanalaat soxna si wilaan soo ci fi bàyyi ko ak suñu bàyyi boobu di papay Adama Ndione yàlla suñu bopp bi yaram leen jéggal leen. waaye di ñaan yàlla aussi sa benn fidèle auditeur aussi it mu ngi xaaye yàlla fëgg boppam dafa xaw a jagadi quoi. yàlla na ko yàlla mu delluwaat ci njaboot waaw. waaw di wax ne xam nga en matière de politique moom comme fii ñu toll ci Sénégal kenn mënu dem élection te defoo coalition de parti kon ñi bëgg a ànd te mën a ànd nañ leen bàyyi ñu ànd. képp koo xamante ni ñi bëgg nañoo ànd te mën a ànd nan ànd doxal seen politique waaye man la ma waxoon ci élection locale rek laay waxaat ba tey élection locale man damaa gënal élection présidentielle ndax bépp président boo fi teg mu ne dafa bëgg indi émergence te développement local amul sax du dem du ko mën a am te développement local ça relève de la compétence des maires du Sénégal te fii na gis naa maires yi maanaam koo ci fal fi mu mujjee mooy foo ci mujjee mooy dana transférer ay compétences sans ressources ñii naan acte 3 bi moom a bloqué ñii naan dégg nga maam état di nangam ak nangam loolu nag ba nañu cee fekk may wax askanu Sénégal nan am seen fulla ak fayda xool ki ni far
te bépp maire boo xamante ni fal na daj bu def teg xaar ko képp ku dof-doflu képp ku góorgóorlu fexe ba ne nan ko fal ban ko falu bu liggéeyu mun xaar sax mandat nañ dem jëlee ko fa mu jógee fa carrément inondation yi ni commencé ban maire nga gis bu jàppale ko xam xanaa ko mënul yëg war nga mën bës ko daanu comme moom ñoom nee na mun duñ tabax ay tali duñ defar dara xanaa war nañ mën a kiire ay kano xanaa war na mën a jël ay moto pompe taxaw askan wi xanaa mën nañ jënd carburant dimbali askan te même opposition bi dex bu nga ñëwoon collectivité locale yi nekk ci Sénégal yi lan lay impact ci vie au Sénégalais du tax ceeb wàññeeku du tax diwlin wàññeeku du tax dara wàcceeku ndax jërëjëf. jërëjëf Alaaji Boy Diaw ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi sant leen gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi ci kanam tuuti 22h Josette Kali ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon.